أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بركة سيدنا فاتح البصر والأمن والجنة في صلاة وتسليم على مقام السنة السلام عليكم ورحمة الله ndongali Mbacke Diagne ma Fatih al Bisri sappep Serigne Sam Mbaye bi moo leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal tawfiq ak taysir di ko saaku ci yéen di ziar ñëpp yaay Fall Baye Fall yi bàyyiwuñ kenn dañoo defoon benn marché boo xam ne ñu ngi ko def ci Serigne Saliou Fall Touba Tawa Fall di ñaan saa borom yërëm ko jéggal ko barke Cheikh Khadim barke maam Cheikh Ibrahima Fall kon ñu fas yéene jàllale kàddu yi ci mbokki taalibe yi bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم xoqal bu ka utay ma jooy Baay Saalihu Faal jooy xol bu fekkee man Mbacke Diagne mi kat am naa dara ci ab xol xale bu ndaw bu ñëpp amoon yaakaar moo dem tey bàyyi ñu ciy àdduna tas nga sunu yaakaar lewat baax yaru ami teggin lool tey Baay Saal man sa dem gi dama bett lool bari jom nungoo liggéey te fonk am njàng Baay Saal foo ko musaa fekk bu liggéeyul ma ngay jàng kullu nafsin nag zaiqatil mawti la yàlla wax ci alxuraan Baay Saal yàlla na nga mot dee sak ndaw àjjana ci barkeb alxuraan xëy fan la ñuy jëleeti nag ndaw lu mel ni Baay Saalihu baax nangoo liggéey fonkum njàng ba mel ni Sëriñ Saalihu allahu akbar yàlla rek kay buur nañ muñ te di ko ñaanal te xam ni kenn du xëccoo buur saa bu ma gisee say image man sama yaram dafay daw ndaxte Baay Saal yow kat dangaa dem ci ak ndaw ruu nag bu doon tàggoo sa ges tey duñ ko bàyyi mu dem tey Baay Saal yow kat tey danga ñëw nax ba dem jaale naa ko képp ku dëkk tawaak paas kawoon ak ndogal di ko jaale ku dëkk kër moor sanca gol bi lii la yàlla dogal sa yaay ji nag yal na ko yàlla jox xolub muñ ak sant ni mu ko joxe woon yonent yàlla Ayuba ci muñ ak sant am natt munta paase nattu ba yàlla nattoo woon yonent yàlla Ayuba te teewu koo boole muñ ak sant ak nungu dogal ba li may ñaan képp ku dégg saa wax ji foo julee nga ñaanal Baay Saalihu saa waa ji ñu ngi tuub baax nag tey jégalu aman ci yéene tey ñaan yàlla yërëm ko jéggal ko tabal ko xajjanay firdaw ci barkeb Seydina Fatih al Bisri wala am ni wal janna fii salaati wa taslim ala maqi sunna barke Seex Xadim